Russie day nii mu ko jàppe bu dëkkul léegi tey mu nangu Ukraine gépp wa mu jeex région bu Kharkiv ñaareelu ville bi ëpp solo ca Ukraine moom day am na yeneen ñaari localité yu mu fa nanguwaat tey jii ci gaaw gi ñaari fan ci novembre ministère russe de la défense ñoo publié kon résumé lu ñeel kon opération militaire yi nga xam ne ñi ngi koy amal ca Donbass ak itam ci région bu Kharkiv léeg-léeg dañu naan ko Kharkov wax daal ne kon am na ñaari localité yoo xam ne kon nanguwaat nañu ko jëlaat ko ci loxo yi ñi nga xam ne kon ñoo di waa Ukraine fekk itam ci région bu Kursk bi nga xam ne région frontalière diggante Ukraine xam nga Ukraine dafa duggoon fa ne nangu fa ay villes yu bëree bëri waaye Russie maa ngi koy nanguwaat benn par benn itam soldats yu bëri waa Ukraine faatu nañ fa ci gàttal daal Ukraine naam ñi ngi góorgóorlu ndaxte gisam gisaat nañ ci xabaar ñu wax ne kon ay drone yu ñu sànniwaat te Russie yàqaar ko naam ñi ngi góorgóorlu waaye daal doole yemul li am daal mooy doole yemul te nii mu demee daal bu continuer Russie moom mel ne yàkkamtiwut waaye tôt ou tard daal bu gaañu gaawul jug bu fekkee bañ nañu Russie gagné ba ñu gaaw jug sinon daal damay ragal ne dañuy xeexee rek armée bu Ukraine bi yëpp ñëw daal jébbalee ne kon daal ay la yéwén mootuñ ci dara loolu daal moom mooy feeñ ci guerre bi actuellement. ñu jeexale xabaar yi guddi gi ci mbirum Benyamin Netanyahu ak xabaar bi ñu sukkandiku ci kër see xabaar gu ñuy wax Haaretz Al Jazeera jàllewaat ko moom day fi mu ne nii tiit na ci ak dundam de tiit na daal ci bakkanam moom Benyamin Netanyahu donte parfois daal mi ngi faral di mel ne kuy kaañoo waa Hamas ak Hezbollah ci làqatu gi ñuy làqatu ci ay tinel mais daal dañuy ay ragal waaye nag moom fi ne loolu lay def ngir daal ragal ko faatu gi ci aju kon ay réunion sax fi ne ci ay bunker la koy defee taxtal ard ki suuf daal lay dem xam nga ñoom am nañu wel noonu ay bunker yoo xam ne parfois léeg-léeg sax bu yenn bombardement yi amee wala yenn kii yi fa la ñuy daw dugg fi ñu daal ay réunion gi ci aju ci la koy defee ndax itam malgré mi ngi def bi dafay ak dundam moom tiit na ci lool rawatina fan yi nga xam ne nag Iran daal seen tëkku yi daal tëkku yi nekkoon tëkku yi ña ngay tëkkoo rek ña ngay tëkkuwaate rek bi yoon moom tëkku yi daa jéggi Israël dañ cee boole États-Unis bii yoon tëkku yi daa jéggi Israël mais dañ cee boole États-Unis bu ñu sukkandikoo ci Ali Khamenei di murshidul ala bu Iran kon daal malgré ñi ngi defi ñaaw teef ña ngay faati bakkan waaye nag Israël moom fan yii ki muy jàmmaarloo muy wax Hezbollah du ñeexum ñebbe de Hezbollah du ñeexum ñebbe de Hezbollah day mel na daal sonal nañu waa Israël lool Israël nag ñoom ca la ñu nekkoon lan la ñu nekk faati civil daal ña ngi koy def dañuy faat civil yu bari ne daal faat nañu ñu bari ci waa Hezbollah léeg-léeg itam ñu ne bombardé fenn faat fay ay nit daal waa Hezbollah la doon yàq seen ay jumtuwaay nañ koy defe ca Hamas rek lañ koy defe ca Hezbollah